yéen li ngeen def sax xamu leen ko da ngeen doon liggéeyal yàlla waaye daj ngeen ndax allié gii li ko wër lépp ay sancaan lañ kon ñii soxla nañ ko. ñi ngi sant Orange Money di feddali suñu kóllëre ak moom. Orange Money li muy def danañ suñ paree waxuma da ngeen doon am résultat de mais da ngeen am résultat plus bu subaa ku fi romb kum doon ba borom sadet dama leen di wàcc kaay leen lekk. ni sëñ Touba fonkee bésam bi waxoon ne bu bés bi delsee na ngeen ma ci santale suñu borom li ko dalee ginaar ba ci gëlëm Orange nag fàggoon li nga xam ne mën na ko dimbalee ñi nga xam ne ñëw nañ ci màggal si ñëw ànd ci ak waa Aliya. ki tànn fii nag juumut ndax jàpp naa ne képp kuy liggéeyal Serigne Touba di dàkk am mbégam ba agsi ci jumaa ji mooy jam nga te fii société boo mën a yor ak liggéey boo mën a yor dañuy jàpp ne soo fi dugalee sa jëf dana gën a sakkan te it dana gën a duun. ñi ngi sant suñu borom bu ñëwee ci jumaa ji ànd ci ak yéen xam ne seen lépp mooy jàppale taalibi Sëñ Touba yi. moo tax ñu ànd ak yéen ci waañ wi Orange Money leen sant leen gërëm lu ko dara ci directeur général bi di Alioune Kane ba ci gën a tuuti ñi gën a tuuti ñu ndaw yi. ñu def fi waañ ngir Orange Money jàpp ci liggéey Sëñ Touba bi. lii nag wax dëgg yàlla am lu kawe sunu njortu la ndax mënoon na ne mën nañ koo bañ a foog waaye Orange Money at mu nekk it mu yëkkati di defu ko it Daaru Saw képp da koy def fu bari ci biir Touba waa Touba Daaru Salaam Saw gépp ñu ngi leen ciy gërëm waaye jullit ñi nga xam ne dañuy màggal si te leen koy joxe ñu di ko jëfandikoo it am nañ mbégte ak kontaante ci Orange Money. bernde jëmale ko ci yi nga xamante ne Daaru Saw lañ nekk ñu mën leen ko jàppalee ci nga xamante ne ci ñaari bés lay doon mu doon 17 safar ak 18 safar pour mën leen jàppale ci berndeel pèlerin yi nga xamante ne dañuy ñëw donc tey Orange Money moo ko fi andi di leen ko jàppale. sëriñ bi digle lii woo fi ganam yi yéen ngeen am pas-pas bi ak yéene ji taxawul sëriñ bi li mu bëgg moom mi tax ngeen di jëf te yàlla rek tax nag moom gis na lépp ca dana leen fay incha allah. 18 safar ku tedd ki daf ko woote woon ngir ñi santale ko borom mu sant koo xamante ni ak jaamu yàlla la. li nga xamante ni si Orange Money yéene na ko askan wi rawatina askanu Touba ndem sax jëf yi lu ñu xeeb la lool yaakaar nañ ne at yi yu bëri yi ñu jëm sunu borom dinañu defal tawféex ban mën ko fulandi. Orange Money.